الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون صلاة مما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. gannaaw bi ñu santé mbolo mi fi tew ñepp goor ak jigen mak ak ndaw di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yene biñu am be taxawal bes bi yalla nako suñu borom nangu yaakar biñu am ci yalla be taxawal bes bi yalla bu mu tass ñi koy taxaw be mu meuna mel ni yalla leen yalla dolel ku fi indi jangaro yalla nako suñu borom teggi aajo bu fi way indi ci barke bes bi yalla nako yalla fajj
يالنا يالنا جبل بوكغي يالنا يالنا فج آجو جام نيب نويت بي ني دغو يالنا ني تي يالنا ديفال لو نيور تي بري لول تي جيري يالنا بومو ياق تي بركه يورنتي بي دي گرم ني جيك تي كادوغي ما جيتال الاستاذ مبيغان جانغا دي سونو ماك دي جي تك سونو ماغو دارا شيخ تفسير جوب تي معجزات القران خمنا داف كو دغ وانتي غودنا لول دي نيو سونو دوايي نون ييب موي استاذ ارفان باس بي دي يكسي ليغي باكاري فاي اوسي نون كوي سانت ديكو گرم كادو يي گات نا واي امنا سولو سوكو ديفے daw biñuy waj bes bi dañu tannon ñaari tem bu jekk bi nekkon at-tahara moy set ci l'islam bu ñaarel bi nekkon julli yalla dogal biñu yexé benn bi mënul jall ndax أستاذ محمد موسى جوم لنجو جوخون موي الطهارة ني دم بي تي جور بي مو ام غانت مو وارون وقتاني طهارة مو وارون وقتاني جولي تي دو جيتال جولي باي سيت باسكو بالا غي جولي دا غاي سيت ماني كون نانيو باي لي مو وارون وقتاني تي ني جيل لي مو وارون وقتاني لول موكو وارالون ني ني نيان يالا بون كو فكي بي ديوين buñu ñëwé ñu continuer tambalé yalla may nañu ko ñu koy sant diko gëreum yalla ni ñu mayat ay dewen yu bari mu melni tem bi ni ko mbégan waxé moy tem bi ëpp solo ci jamono ndax yëneent bi sallallahu alayhi wa sallam waxna ni bu yawmal qiyam taxawé suñu borom fas yene atté jaamam yi liñuy jëk xol ci dossier ku nek moy ndax jullem wërna waxuñu ndax daana julli ndax ku julli wul do bokk bis bobu ñu wax ko ci tel ku julli wul do jullit al farq bayna al muslim wal kafir tarku salat l'islam neena liñuy ragné né ki julit la ak ki du julli moy ki julle ki dul julli ki julli yaay julit ki dul julli kenen nga duma ko tudd ñi doon julli nak ci seen biir ñi samoon règle yi nga xamni mom lañu teurele julli ñoñu lañuy xol su seen julli baxé ken dootul xol la ci gannaaw su seen julli baxul nak ñu doora xol yenen mais ku bax la julli mom la ci gannaaw ken dootu ko xol bonus la motax muni moy li nga xamni mo fi bayyi diine moko taxawal kuko sam mom julli sam nga diine ji la yalla jox kuko samul bayyi nga la la yalla sant muni nak nañu koy defé niñu ko santane julli dafa am waxtu bi awqatiha la wax nat nañ ko suba bala beut set lañ koy julli kon bul bayyi be jant genn nga julli ko tisbar waxtom dafa gudd lol wante fi epp tiyabo moy fi ñi noddé liqam julli bu ñëwé ci détail yi dinañ ci yegg damay introduire rek takusan waxtom yaatu na lol fi ñi ko noddé liqam be julli fofu mo epp tiyabo waye dem na be ci kaw ci ko am ganta tax l'islam di wax timis dafa gatt ci commencement bi waye dafa goud ci fin ba gé la même chose muni nak bu ci nek fexel be diko def ci waxtom te bagn ko def bu waxtu yi passé muni nak julli boko don firi bat bi lan lay tekki muni moy ñaan
linguistiquement lughatan moy ñaan ak du'a mais nak bo ñewé ci al ulama al fiqhiya muy ñi nga xamni ñoy jangalé mbiru jurisprudence islamique droit dañ lay wax ni qurbatun jégela mu né parce que ci julli rek la jambi di communiquer ak boromam direct sans intermédiaire li ngay wax yalla di la deggu ci julli rek la motax mu ne qurbatun jege yalla la fi'liyatun bu andak ay jëf ñu ni lan moy jëf yi mu ne zaatu ihramin yang koy ubbe ko allahu akbar moy kabaru arma wa ruku'in wa sujudin wa takbirin wa taslimin di nga ruko di nga siggi di nga sujud da nga siggi suñu problème yépp nak fofu la nek di nga sutural itam say awra ñu bal ma fofu bala may dem ma sanni sama jarbaati ak sama rakki xeer awratu rajuli min ad-durrati ila ar-rukbatayn كشف عورة يبطل الصلاة مغلسة نيغا خامني دانيي دوجو سي جاكاي سول سيني بانتالون كريس كروسكو بون جولي دونو ام جولي ما واخ لاكو تاي باسكو اوراي غور ميغي دالي سي جومبا خام وور سي غناو بي باسي ندغلي سي كاو بي واتي سي اومي ني ني awra bu mak bu feñe ci julli kay julli amul julli imagine toi nga ñew jël sa ceinture takulo ceinture wacce tubey bi ñew ci jakka ji ñu kabar nga ruko wala nga tok ci suuf sa gannaaw gi nek ci biti ngay jene ñi la fété gannaaw baxul parce que awra ba feñ na té awra bo bu feñé rek awra bu mak moy kanam ak gannaaw benn bu ci feñ ci bir julli borom amul julli parenthèse la won dama bañ mu rëccim kon jégué yalla la mu né moy communication bi jambi di def digëntém ak boromam té su paré rek mu jël ko dossier bi mu classé ko mu ni waxtaan la aussi boy waxtaan ak sa borom diko wax sa bëgg bëgg mu di la dëglu xolal bi nga ni allahu akbar yalla yow rek ya mag kenen magul ndax kuñ fi xol bene mag na ya ko seddi ci sax mag bu yagge bosam de effacer xol len ko ba adina soso be legi ñaata nit ñu mag ñofi jaar waye dañuy dem bes yag rek nga deg ne newatu fi han wacc na liggey waye yalla du wacc liggey nga ne ko man maangi ni yow la soxla mu ne luy sa soxla nga ne ko yow dong yaay ki mën lepp mu ne la waw ma mën lepp de lu don sa soxla nga ne bismillahir rahmanir rahim du lol ngay jëk jang hadith bi wax ni yonenti bi neena yalla dafa xaj julli ñaari cieur ben bi ki julle ko mom ben bi borom moko mom fatiha bi mokoy definir li tax ñu ni la salata liman lam yaqra al fatiha julli guñu jangul fatiha du baax muni qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayn wa li abdi ma sa'ala xajna ko ñaari xaj limma laaj la koy jox muni batu bismillahir rahmanir rahim da ngay confirmer yalla ni mu toll ndax da nga ni sañuma wax sañuma jëf ludul dama tambalé ci tudd sa turu mag bi moy bismillah yalla dalay poser question directement ne la lutax nga ne ko yak ndax yow yaay rahman rahman lan lay teki lepp lu am bakkan di dund yalla mo lay joxewal lol la rahman di firi
lepp lu am bakkan di dund ci adina yalla mo lay jox li ngay dundé moy ar-rahman yalla na la wax nga deug ak ban nga ne ko rahim yalla moy yeeram jaamam bu ko neex eulek ci al-akhirah dom adam bu taxaw wax nit ne sawara nga jëm wax nga musiba momo aljanna momo sawara sa bay momuko sa mam momuko lutax ngay am courage am fit wax nit ne sawara nga jëm foko tek yalla neena man lay sob bu ëllegé kima neex ma duggal ko aljanna moy rahim munela waw li nga wax deug la bu ken mënta téggi nga ni ko lolo tax nak alhamdu ma ngi sante tey wolu tey deugal ci yow ne rabbul alamin ya mom lepp al alamin mbindef yaangi ci awalim yaangi ci awalim moy adina yi alimun awalimun innal awalima aliha wa safiliha ñom ñokoy wax ci gamu yi du deug ar rahmanir rahim mu indi wat ko mune ko yow yalla malik yawmiddin yaay bur bi sax be faw dang koy tagge gis nga ñi am habitude sambay mbayan ñaan buñu ñëwé ci yow té am luñu bëgg duñu tebb wax soxla bi dinañu wiri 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 be nga xaqataay be soxol nat mune la pourtant de nangam la doon wut nga ne ko amna fi de dimbalé ko yalla non lañ koy def fatiha mo koy def mais ci njangin mu sel mi moy tax mu contane malik yawmiddin wala malik yawmiddin ñaar yep werna malik bour lay firi malik ki mom lay firi malik yawmiddin ya mom tay ya mom eulek malik yawmiddin yaay bouru te yaay bouru malik yawmiddin ya mom tay ya mom eulek moy bour bi rek laysa likulli malikin malikin duku mom dara rek hein duku kuy mbour rek lo don president la republique romb ci mbedd mi lo momul malik mo gëna yaatu waye bo jangé maliki mu wër problème riwaya la rek mune lolou yep nga wax di deug la ci man légui waxago sa soxla de nga ne ko xam nga luma bëgg mune la wa nga ne ko iyyaka na'budu yow dong lay jaamu ndax ya am droit ñu jaamu la wat la yow mi jang faté ci julli yaangi wat iyyaka na'budu yow dong lay jaamu duma jaamu ku dul yow bes bo fexé be jaamu leneen ludul mom bokalé nga fofu la shirk bi door amé munela waw ma ngi lay deglu be xam ndax li nga wax yow yakoy confirmer nga ne wa iyyaka nasta'in suma amé soxla ci yow lay dawsi sakku ndimbal ci yow munela sañ nga ko te soko jaare fi nga ko wara jaar ma defal li nga bëgg waxal len ci li nga bëgg nga ne ko ihdinas siratal mustaqim yoon wi nga xamni ku ci jaar yeksi ci yow te am lim bëgg mom la bëgg nga tegg mama jaar ci tegg ñu ci yoon wi nga xamni ku ci jaar yeksi ci yow te bu yeksé jëriñu ihdinas siratal mustaqim wa yow mi joge ci jakk ji legi taxaw ni yalla ihdinas siratal mustaqim genn wax ci deru gor lutax mu mëna xaru yow yaay kan mba nga dem yaqi mbokk te yow ya ko wax legi ci jakk ji wala ci kër gi ne ko ihdinas siratal mustaqim mufassirun yaangi ni man duma mufassirul qur'an siratal ladina an'amta alayhim munela yon bobu ban la dalay kokkeli yon bi ngay wax moy ban mune ñi bax ñep yon bobu nga len jaarale te man bëgguma bon bobu la bëgg munela dafa am benen nga ne ko okay ghayril maghdubi alayhim amna ño xamni def nañu lu bon be tay toskare nañu yaqku nañ te gis na len te xamna ne fiñ jëm baxul buma ca bolé fatiha ngi ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li moy fatiha yow ya taxaw sa kanamu borom bak ko tag ko wax ko sa soxla munela ma ngi lay deglu li ci dess nak sa jikko lay don kon bokki ma bokal yalla julli
blanco la wala nga ne gom la buy effacer bakar mim hatun li dunu julli blanco la ni mala ko meuna jangale ci nit ñi koy gam wala gom bi nga bindé crayon gomé bakar néna sa yo julé djégal nañ la say bakar yonent bi jangal ñuko muni est-ce que nit ko xamni geej gi dafa nek ci buntu kërëm wala dex gi wala piscine bi ci biir kërëm bës bu nek mu soobu ci juroom yon sangu genn ndax tilim dana nek ci yaramam ñu ne ko ya rasulallah la mu ne ka zalika salawatul khams mu ni julle juroom ngi non ku ko saxo bakkar dotul def sa yaram li yeb ci introduction bi la dugoguñ ci julli فلا يبقى من درنه شيء در دو ديس تي تيليم تي يارامم بوي سانغو جيروم يون باربس كون نكوي جولي باربس جيروم يون بن بكار دوتول ديس تي سا يارام اك بان يالا وخات ني تي القران ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر بو بوجي سا جيكو رافيت بو بوجي تخور ген تي سا خول bo beugé kiñaan génn ci saxol saxol julli légui yalla sétal ko bam sét wécc mom mo koy raxas dana la xirtal ci njub waye dana la sorel lu bon julli rek akoy def motax yenente bi bu nit jaxlé won ñew wax ko ay mbir aya bi la lay jangal ista'inu يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة problem boko meuna indi mune so deme nga ni waw muni na nga muñ waye del julli legi mu faju bo amé muñ nango jaamu yalla problem bu nek sa kanam yalla résoudre ko dindi ko bam set wéj wa mu waxat ni fawailun lil musallin bu yemon fofu rek musiba ñu ne ko yalla préciser mu ne allazina hum an salatihim sahun allazina hum yuraun wa yamna'un al ma'un ne yuraun bi rek lañ soxla yalla neena ëlëk dana am gañuma duma ci bir julli kat yi non nga koy firé ñu ni ñan la ci doon mu ne ñi nga xamne suñuy julli seen yarama fay nek way seen xel newu fa amuñu concentration ci li ñuy def Allahu akbar wakatu lamb pos bi lele nga tok ba si yag sa xel dem ci telephone bi nga ne ni dedet da ngay jox lepp gannaaw am concentration totale ba nga julli ba paré bo paré na nga def leneen amul ben jam bu meuna julli ba julli gi paré te sa xel demul ci adina ku la ko wax nax na la be ci imam bi jité kenn mënuko bako yonent bi tégalé saaba yi kenn gañewul kenn na dem bay waji selmal né wa suma paré nak numay def cadeau bi mais ñom dañu mandon mu selmal yonent bi né ko nakamu mu né ko joom na dé sama xel tax bi may dem bay selmal ci la sama xel wax ni suma paré bañ jox ma cadeau bi ni makoy def té ashabar rasul ñoñu gënon deggu kon nak defal sa kemtala yu katan rek li ci def nga bayiko ak yalla waaw kon bokki ma bokal yalla julli dafa am ay charte bala nga ci dugg ay charte moy condition non la ko tubab di wax jangu ñu tubab bu ñu fete professeur yi fi ne ngeen di ñu jéggal de da fekk langage tay boy wax amna cadre suma ko waxe ci wolof pi dire et pire duñ ko deg il faut nga indi mot yi nga xamni mom lañuy utiliser ci suñu bir waxtaan dialogue moy tax ma fi duggal mais janguma tubab na lu ci doon feut rek bal len ma te yalla tax arab bi sax amna ay feut wu dafa am ay charte yuy waral julli am ay charte yuy wéral julli wéral moy baxal mais bala ngay dem ci charte yi baxal julli da ngay dem war baxal julli da ngay dugg ci charte yi waral julli kan mo wara julli ban nit mo wara julli mu ne kii julli dafa war a ànd ak set laab
sobe kenn duko julle walé bu féké né pexé amna fi lay fatalé ben baat bama fay yexi daw lañ ma coupé won té mu nékkon lu am importance dama waxon ni nit ki mën na dem toilette tour ndox be paré génn dara waccat ci yéré budé ndaw kèn du ko ko djégal wayé amna âge bu ko nit amé lolou da koy dab yonent bi jangale diiné né koku may nañ ko fimu togué djap be djok julli selmal bu amé lu waccat djégal nañ ko ko wayé buy julli wat na djapat té na changer fofu sobe ci nekkon nit gëna fièvre tedd ci lal be ken xalaatatul ne ko jappal ay soxlam yeb bu ko doon def ci kaw lal bi ngir meuna di du tax mu bayyi julli de ngeen bu baax parce que li ëpp tay moy mag ñi ay aajoom yeb bu ko doon def fi mu tedd ngir ñaaka meun du tey mu ñaaka julli waye jullem xolam lay julle te yalla dina ko nangu dotu sobe dotu ko conditionner sobe dotu ko conditionner parce que meunul te li tax meunul yalla ko ko tek te yalla lay jamu te moy nangu mune mayna ko ko parenthèse la won parce que def ma dama ci balone yeksi ñu arrêté ma ma tagu ko du deug muni fokk nit ki set am lap doora meuna julli buy julli fokk mu sutural ay awram ñu ni goor buy julli lu mu raflé raflé lu mu ñak ñak lu mu sol jumba xam wacc bi ci suufu omam na muru ndax lañuy xol ci mom ya fa la nek jigen nak buy julli ludul xar kanamam gi tenkam yi ak deggom yi lepp nako mur waye jël kala gi kala bop bi bayyi fi sol taybas wala xapati bo julé du bax dé ngén bal ma ci wa al mar'atu kulluha 'awratun ma 'ada al wajh wal kaffay non lako téré bi indé mune ki julli bu sété sutural ay awram da fay djublu penku du fula neex nga djublu amna kuy julli du djublu penku yalla nangou djullem kan moy ki dem ci all bi reer khamatul fu penku ak sow nek ayna ma tuwallu fa sam wajhullah fu xelam gëna dal na fa djublu bu julle am julli nit day gëlem sa bir nek sax lele nga gëlem fa tension yi dafa bare te dañuy mir légi nak charte yoyu moy yi wéral julli lan mo koy waral moy nit ki day nek julit bu nekké julit mu major mu mat mukallaf fokk mu nek julit yéfer julli waru ko fokk mu nek mukallaf khalel dañ koy jangal mais ken duko obligé julit bi nak lér na ndax nit ki bu tollé ci wara julli be nek man dañ xamné ki julit la wala du julit waye taklif bi nak nek mukallaf sharia l'islam yi dafa wax né budé ci jigen maximum 15 ans xalé bu jigen bi bu ko amé mot na mukallaf wante mën na mot mukallaf avant 15 ans ñu ne ko lutax mu ni mën na gis règle à 11 ans bu gisé règle rek major la wala mu ëmb avant 12 ans mot na mukallaf ëmb bi mo woné ni règle am taxawon na mais dafa waccagul won mais su deful lolu dinañ ko may be mu am 15 ans su fekente ne xibonul lol wéredi wul lol
ngeen bal ma nak ci kaddu gi l'islam dafa xawa doy war amna ay signe yu ni xol ci mom pour xamne ki matna budé gor âge ba gëna gudd ci mom moy 18 ans 18 ans mo gëna gudd pour gor gi major mais dana ko def avant 18 ans bu genté teud di nelew genté di teud ak jigen ndox mi genn ci gor genn ci mom bu amone 11 ans sax motna mukallaf wala avant muy am 18 ans mu am kawaru nak wala kawaru pokotan motna mukallaf donte gentegul bu amul kawaru nak amul kawaru pokotan gentul day xaar be am fukki at ak jurom ñet motna mukallaf kon ki julli da fay don julit mais day don mukallaf doora meuna julli budul lolou nak muru awladakum lis-salat li sab'i sinin wadribuhum اذا بلغوا العشر وفرقوا بينهم بالمضاجع يننتبي نينا سا دوم بي بو امي جيروم نياري ات لوكو جيتو صاح ديكو ديغال موي جولي ان تانك جوليت واي دوكو دور انكوي نختان ريك بو امي فوكي ات نيكو جوليل سو جولي وول دور كو نياتا نيت نيوي ديبار كالاو dem jakaje soxna ci julliwul domi julliwul te buñu sé diko contrôler té mom moy responsable kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi boy dem jakaje gestul soxna ci nako jappal xalé ci mëna jak nga né dem jak nga len é ñoo len jakaje wala jappalen julli mais yow rek yaay dem jakaje xalé dañuy fogg né xalé mag rek ay julli mune digal len buñu amé juroom ñaari at do len door buñu amé fukki at ku ci julli wul nang ko duma defena né fukki at ndaw si nak ñaata at lam sen yaay ñom jégaanu ngu yeb dañuy ñew baye ñom ayu mam kër ga lélé ayu am ñetti fan du julli du ko contrôler du yoon mom moy responsable kon dang koy def waye dang ci musal sa bop qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara ar len sen bop ar sen jabot ci sawara bi lakki euleuk aya bi lolo tax mu jog digal len bala ñu lay te bala ñu lay te minal len ko buñu deme bi major tan sen yon sa responsabilité nekatu ci budé ak paxam bodé ak sa pax waye moment bi ngay meun nang ko minal forcer koko bu démé bi mak tan yonam sa yon nekku ci li yeb ci introduction la dé parce que mëno dugg ci julli té dugon kon charte yi ñu ngi nonu légui julli nak dafa am ay farata am ay sunna fi nak le suñu problème nek ñun ñep suma amone trépied doon na gëna neex lool mais comme awuma trépied amna pratique yo xamne do ko mën def faraiduha hiya mune faratay julli ngeen deglu ko yeen ñep gis nga ben farata soko manké ci julli dang koy fay wala julli gi du baax ben farata moy bala ngay julli fokk nga yene ne ma ngi fas yene julli fofu rek lañu ci maye touti mu am wérante amna ño xamne xamuñu ko be diñ ko def waye fofu borom xam xam yi dañ ni ci fatwa yi am nit ki kérok bi mu jëlé saté la japp rek yene na julli kon bu ko waxatul itam baax na parce que buy japp rek julle kon yene ba duguna waye dañu bëgg confirmation bi nga def ko yang koy def telma ñaari façon mo ci am meun nga ne tek yene be pare ni Allahu akbar boko defé mu wér mais li ëpp ci ulama ul fiqh dañ wax ni bayna Allahu wa akbar digënté Allahu ak akbar fofu nga koy duggal da nga nang ko sétlu ci imam yu bari dina ne Allahu ne tek duggal ne yene bi doora wax akbar nga ne ma ngi fas yene ci sa xel do ko wax ci gemmiñ julli tisbar ñent rak jamoko sama borom
xel rek mo koy wax kon yene boko baye julli du wer motax mu ne niyyatus sala al muayyana da ngay préciser manam da ngay wax julli gi ngay julli précision ngay joxe tisbar lay julli parce que nit dana taxaw ci waxtu tisbar di julli te fek mi ngi fay suba ki koy xol daf ko xam kon yow da ngay préciser waxtu bi ngay julli moy niyyatus salat al muayyana takbiratul ihram kabaru armal kabaru armal allahu akbar ci julli rek ben rek mo ci farata yep moy bi ngay ubbe ko julli moy bi ngay yekati sa ñaari loxone allahu akbar bobu rek moy farata yi ci dess yep sunna la bobu soko deful ci julli julli gi du bax ndax ya mom mo lay ubil porte bi ngay duggé ci julli allahu akbar moy takbiratul ihram taxaway bi nga taxaw bi ngay yekati loxoy be bi muy wacc taxaway bobu gatt bobu farata la ci julli parce que amo droit tolli ci souf ne allah di jogne akbar kon du bax bi nga taxawé taxaway bi ci bopam farata la nga ni allah akbar farata la fofu paré qira'atul fatiha jang fatiha ci julli farata la julli guñu jangul fatiha du bax taxaway bi nga taxaw ne bismillahir rahmanir rahim be ci wala dalin bone wala dalin rek safarata jeexna fa kabar gi farata la taxawayu kabar gi farata la jang fatiha farata la taxawayu jang fatiha farata la sone wala dalin ñu arrêté farata ba nga duggu sar ñu tama ñu commencé sunna jang sar bi sunna la taxaway bi nga taxaw di jang sar bi sunna la su sar ba di jeex rek sunna ba jeexna nga seug japp sey om farata commencé wat xolal bare na ku taxaw ne allahu akbar sigi bayyi nga ben farata bo selmale te sujood te rak bobu dang koy sanni complètement remplacer ko benen rak allahu akbar da ngay japp sa om seug be ku joge fele wala fele xamne kele dafa seug ni nga ni sami allah liman hamida be sigi be taxaw ne tek be ku la seen xamne taxaw nga waye allah allah soko defé amo julli ken du def ni sigi wo be sigi dem ci souf motax mané suma amone trépied ci lay gëna yomb du deug kon nga ruko farata la nga siggi be taxaw farata la nga dema sujjoot farata la maymani usman nga siggi wat farata la ku ko munte gis bu ko modou tege inshallah ding ko gis ci caméra te moy il faut nga def ni Allahu akbar Allahu akbar tok ga tok doora demat ni Allahu akbar wa ki nga xamne dang koy seen muy julli mu ne Allahu akbar dadi jog bayyi na ñaari farata ju lem du bax ju lem du bax wa da ngay sujood sigi be tok sujoodat parce que amna fa ñaan goy def amna fa ñaan goy def ci digeunte ñaari sujood motangé soné su sa jëtte nga ci souf Allahu akbar yebi be nga sigi tok digënté mbé kra ngay sujoodat dafa am ñaan so mënul ñaan gi nak dang fay nan tek be xamné so doon ñaan ñaan gi matna mu remplacer ñaan gi té ñaan gu am solo parce que Yalla dafa wax ni sama jamm bi mu ma gëna jégé bi mu téggé jëm ci souf fofu nga gëna jégé Yalla nga né Allahumma ighfirli warhamni wasturni wajburni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini lol ngay wax entre ñaari sujood est ce que ki tek jëm sigi rek tegaat ko mën nako lol lan lay teki yalla ya mom djegal dama fess del ak bakkar djegal ma digënté bi nga sujoodé be tok de bala ngay demat deuxième sujood yalla ya mom yërmande yërem ma adina yërem ma al-akhirah protéger ma ci adina
da shaytané du am ci man yoon wajburni wante adina bi kat ku fi nek te amo lu nek sa poche musiba am warzuqni yombalal ma wërseuk waye ku am wërseuk te jubul bew daf koy yomb wahdini te nga jubal ma wa'fu anni nga jamal ma wa'afini te nga jéggalaat ma jéggalaale li ci sama gannaaw yépp digënté ñaari sujood lañuy wax ñaan gogou kiko dul def nak kon sujood farata la sigi sujood farata la ruko farata la sigi be taxawat farata la a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم نحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوزنا ما كان في تلاوة من السهو والنسيان وتهري في كلمة خل موليها تغيير خرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعبير على خير ما أنزلته أو ريب أو سقين أو تعجيل عند التلاوة أو كسل أو سرخة أو سهي اللسان أو وقوف بخير وقف أو إدام بخير مدخل أو إصرار بخير بيان أو مد أو تسديد أو خمسة أو جسم أو إخراب بخير مكان فاكتب منا على التمام والكمال والمؤذب من كل إلخان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تويسنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأ مؤديا حق ما قدر والقلب واللسان قبلنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان تختم لنا بسر وسخاوة ودلالة وتهيان ونبينا قبل المنايا أن من خفلة والكسلان آمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر ونقير ومن أقل الديدان وبيد وجوهنا يوم البخص أختغ رقابنا من النيران يمن كتابنا يسر خصابنا سق الميساننا بالحسنات ثبت أقدامنا على صراط واسقينا في وسط الجنان آمين. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أكرمنا بلقائك يا ديان أستجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والصبور والفرقان أعطينا جميع ما سألناك به في سر والإخلان سيدنا من فضلك الواسع وجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زيننا بزينة القرآن
أكرمنا بكرامة القرآن، ألبسنا بحلقة القرآن، آفينا من كل بلاء الدنيا والأصاب الآخرة بحرمة القرآن، أدعنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم أجل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر منيسا، وفي القيامة صفيعا، وعلى صراط نورا إلى الجنة رفيعا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا إمام فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أهدنا بهداية القرآن، آفينا بهداية القرآن، نجينا من النيران بكرامة القرآن، أدعنا الجنة بصفاءة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر خنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم أرزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم أرزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالذاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالخاء حكمة، وبالخاء خلالا، وبالدال دنوا، وبالثاء سكاء، وبالراء رحمة، وبالذاء زلفة، وبسين صناعا، وبسين سفاء، وبساد صدقا، وبداد دياء، وبتاء تهارة، وبذاء ظبرا، وبالعين علما، وبالعين حناء، وبالفاء فلاحا، وبالكاف كربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موئزة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهادي هداية، وبالام الألف لقاء، وبالياء يسرا. صلى الله على سيدنا محمد آل طاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه، نور ما تلوناه إلى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، إلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومساهينا خاصة، إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أحياء منكم والأموات أجمعين عامة، إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم أنصر من نصر الدين، اللهم أنصر من نصر الدين، اللهم أنصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين. آمين آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وليك المجتبى، أمينك على وحي سمعي، أحينا على سنتي، أمتنا على ملته، واجعلنا من أهل صفاءته، واخسرنا في زمرته، واسقينا من عوده، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أجر ثواب قراءتنا خاصه، لمن جعلتنا سببا لإجتماعنا خاصا. اللهم آتي بالقرآن في قبر ساعة واسعة، حجة بالغة وقول ثابت، ونور المستبين والأخذ المسلم وجافي الأرض عن جنبه، وارحمه واغفر له والوالدين يا سر جلال الكرام. اللهم آتي بالقرآن الأمن يوم الفسخ الأكبر، وراها عند سدة وتسقيل الميزان عند الخفة، تيسير الحساب يوم الخسرة، ورود إلى رحمة ومغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أتاك به من حسنة فتقبلها، وما أتاك به من حسنة فتقبلها. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز، هدية واصلة متصلة منك إلى روح أبيك، إلى أرواح جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أوصل ثواب صالحك عليهم، واجعل نورا يسخى بين يديهم. اللهم أكرم به مقامهم، ويسر به حسابهم، وضاعف به ثوابهم، واجعل الرقيق المخدوم سرابهم. اللهم أنس وحدتهم، وارحم قربتهم، وتجاوز فضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تعافنا مسلمين، لا مبدلين ولا مخيرين، ولا فاتنين ولا مفتونين. آمين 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 يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك،
وأتنا بإجابة فكر دعوناك كما أمرت يا فاجر ما وأتنا يا سجلال وخلاف إنك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في الدنيا والآخرة. Nous avons Monsieur le Préfet Moustapha Niang, bi xamné mo fi téwal Monsieur le Gouverneur de Fatick, téwal fi Monsieur le Ministre de l'Intérieur ak le Président Son Excellence Monsieur Macky Sall. Xam nañ ni so fi téé rek dafa melni gouvernement bi yépp mo fi tew mo représenter donc autorité Sénégal a di la yégal né lolu Diof Yor reconnaître na té itam yég na xamna né yég ngén bu baax Diof Yor té fonk ngén Diof Yor parce at bu nek état bi dina yone ndaw fi ci Diof Yor yeg nañ lolu ñu ngi leen di sante bu baax baax ci taxaway bi ngeen taxaw assura at bu nek yena fi nek di ñew di magal suñu bës bi di ko magal ñu koy def nak mën nañ wax na wa Diof Yor rek ñokay def mais pour Sénégal yépp la parce que assura wax deug yalla ni ko jikko na xalat xalat bu bax la moy law bu tollu ni di ñaanal suñu mbokk yi xamne ak suñu parents yi xamne ñoo deddu aduna di yegal na mbolam yi ñu ñep nañu ñaan yalla may leen aduna ak luñu ñaar itam yalla mañuko fatéwuñu aussi ci nuyu gi monsieur le sous-préfet de Fimela Ousmane Diédiou wax deug yalla nit ku bax la bes bu taxawé day def lu mu ci wara def yépp kon Ousmane vraiment ñu ngi lay gëreum ak sa adjoint monsieur Ndiaye gis nañ vraiment ni ngeen taxawé Diof Yor di béral nak suma natango di monsieur le maire Karim Sène monsieur le maire Karim Sène yaakaar na né bu ñuy def cérémonie Ashura Diof Yor mosu ko raté at bu nek yaa ngi fi mënuma ko konté sax suma ko konté yaakaar na dina juum kon loolu dafa woné né yow da nga boole sa bopp ci Diof Yor té itam lu am Diof Yor dang ci taxaw gis nañu aussi ni nga jappalé autorité religieuse fi xamné ño fi nek fi ci Diof Yor ma la ci gëreum parce que xamna né lima mënul def yépp yow yaa ngi ci taxaw ci itam pour le gouvernement du Sénégal mais pour le président Macky Sall kon itam vraiment ñu ngi lay gëreum bu baaxa baaxa baax di nuyo nak suñu mbokk yi xamne ñoy organiser at bu nek Ashura deug la sa quelques personnes rek ñoo amone idée bi ne dañuy def organisation Ashura fi ci Diof Yor yalla def nak gis nañu ki bi ni mu tollu ni pour Sénégal yépp la ñu ñaan yalla taxaw len yalla def len mag liñ fi ñaan itam yalla mañ ko
may gëreem di sante suñu imam ratib di elage babu diouf gis nañu taxawayam xam nañu sa tay mom mënon na baña ñew mais gis nañu nu mu def def na tout malgré que yaramam neexul mu ñew pour féké bës bi lolu dafa woné ni mom fonk na bës bi xamna bës bi dumuy jëriñ mais aussi dafa bëgg jof yor ñu ngi koy ñaanal ñun ñëpp moy wax ni ñëpp lañ ko ñaanal yalla may ko wër yalla yagal ko fi jof yor suma gëreëmé Alhaj Babou Diouf damay gëreëm aussi imam ratib di serigne ablaye diom bo xamne mom la Alhaj Babou Diouf nekkal fi tay serigne ablaye diom mom dama ne suñu chance la fi ci jof yor mag bu tollu non bu mandu non taxawal jof yor ñaat di ñaan ci jof yor ñun amuñu fayam ludul diko ñaanal rek yalla teew fi mun fekkat fekkat ay at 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 te bu andak wër kon kaddu yoy la bëggona wax di ci bolé aussi suñu sëriñ di suñu wasifa Cherif Sidil Khair ak rakam ñu andal yépp mom aussi mu ngi bay waram bëpp mu yégué né wa jof yo dañu organiser assura même su ko féké bitim rew day def yépp pour mu ñëw féké ci ko kon itam lolu gis nañ taxawayam fi ci jof yo mu taxaw ci tank papam di cheikh bounana aydara wax deug yalla gis nañ li ngay liggey fi ci jof yo taxaw nga ñu baaxa baax kon ma ngi gëreem ñepp fatou ma aussi sécurité bi xamne ñew nañu di le commandant de la gendarmerie ak commandant sapeur pompier yi ak ñu xamne ño japp ci journée bi yépp fatou ma aussi presse ma ngi gisuma le journaliste donc Ablaye Bob Fay kon ma ngi nuyu ñepp jërë ngeen jëf wa salam bismillahir rahmanir rahim kaddu nak du guddu dina don kaddu yu gatt ndax tay kaddu jotali li nuyo la di jotali nuyo madame le gouverneur de la région de Fatick di madame Seynabou Gueye mom mo fi waron tewal bopam wajjon na yep waye dafa mujjé am khat khat motax mu yoni ma fi ma tewal ko fi waye neena su lu weso lu yagul dara dina fi ñew and fek délégation ñew siar ci le imam siar ci bép kilifa dine bu nek fi ci dëkk bi jof yo ñu ngi nuyu mbolo mi yépp di nuyu ñepp ñi fi tew imam di la ziar bu baaxa baax di ñaan yalla yok wër gi bayla fi sun kanam nga yagal ci nga yag tété mbolo waye tam di nuyu di ziar cherif ak délégation bu mu andal di nuyu tam bép kilifa dine bi fi tok délégation bi ma andal nak ni la tëddé ki ci jitu moy sous-préfet bu arrondissement bu Fimela Ousmane Diouye mo tok ni sama wër mom ñew na and fek adjoint sayidina ababakar ndjay waye tam ci la bok ci délégation bi monsieur le maire de la commune de Diof Yor mom ñu dalal ak conseil municipal bi monsieur le maire de la commune de Fimela aussi mom fi ci délégation bi aussi mën nañ ci ragné commandant brigade Fimela ak commandant sapeur pompier tay ji nak lu ñuy fa dajalé bisum ñaan la bisum ñaan di ñaanal sun way dawli di ñaan yalla yeeram leen yalla neen yalla yeeram yalla neen yalla yeeram yalla neen yalla yeeram ñun ñi fi dess nak di len ñaanal yalla fi yalla yexé ñu waye tam ñu gor goru bala di len di fecc ndax té réew mi bari nay jafé jafé ta jafé jafé yoy yépp suñu défaron jikko yi yaatal xol yi yenente jamm jafé jafé yu bari dina fi jeex jafé jafé yu bari dina fi jeex ñett yoy suñ ko défon suñ défaratone jikko yi yenente jamm dafaat xol yi ci yoonu yu bari ñuy tuddu Sénégal ak jafé jafé yi musiba yépp dina fi juggé waye tamit bala ñu fi juggé imam tank ci nawet lañu nekk gaa yi xoon na ñew ba nit ñi tiit waye ndoxum jamm soté ko na fi ñuy ñaan
nawet bi ni luñ ci sentu mu doon nawet bu baax ba wessu njott amin waye tamit di ñaan tamit tank yalla may nañu ren ñu togo ba fekke ko togaay bi rafet na lool ñaan yalla deme ni mu may ñu togaat bu gëna rafet bi ta kenn baña manki yalla mën nako ta tabe di ñaan kep ku fi tew demen bo fi ñew nga yek yok yok bu baax yok yok ci demen yeb dok nawa lañ nek ta asaman ci neexu bu nañ fe yamale kaddu gi ji nuyu ñep ji gërem ñep wa salaam bes bi ñu tok tay ci ñi jang histoire ci la fir'auna labon ba mu bëggé fexel Musa bes bi ñu tok tay ci la galu nuh ba téron ci joodi be adina tay sosuwat be tay ñu tok fi tay diko tal ñako fekke won daj nañu lu mburu dajul ci tal bes bi ñu tok tay sen mam di al husayn ibn ali ibn fatima bint rasul ci lañ ko bomon ci karbala kon buñu koy def kenn ci setu husayn wala ñenn ci setu husayn tok fi dafa jaadu nak ñu jox len kaddu ndax bala nga ni nam nefa bu diina ji yaato be yeksi fi amna ño xamni tangon na ci ñom lol way yalla ci mbaxam def na bañ yeksi fi duma ko guddal ndax bëgguma saqami lancam kon sherif tafaddal maskuran al kalima ma'ak الحمد لله جاعل الإيمان والإحسان ثمرات طيبات من أعمال الأبدان والسلامان على رسوله المصطفى الذي أكيل له بالمكيال الأوفى وعلى آله وأصحابه قرى الميامين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبولو بي نيغنيو نييب كو نيك تي تورم اك سانتام تي سنيو توروان تي تورو نجابوتو شيخ بونا نييب ñu ngi leen di nuyu di leen ndokel ci bes bi ji deetal ci nuyu gi kilifa diina yi fi nek baña faté ki nga xamni suñu wajur la di imam ratib seigne ablaye diom bané faté imam yi fi nek di alhaji babu diouf baña faté bakari fay naybam yeb ak kilifa diina yi fi nek kilifa aada yi fatew ñu itam imam sar bu foy ak delegation bi mu andal ak ñepp ñi fi nek di itam nuyu di gërem monsieur le préfet de région de fatick bi nga xamni administrativement ñoy yilif jof yor mom ak delegation gu mag biñu andal ak sous préfet bu fatick bu fimla ak adjoint fatew ñu itam monsieur le maire de jof yor yusu ak taxawayam ci bir dekk bi ak membre commune bi yeb mais fatewuñu itam ki nga xamni kenn la ci yusu wante itam di kenn ci wa jofior di kenn ci kër gi moy monsieur le maire karim honorable ñu ngi lay gëreum di la sante ndax fu jofior taxaw ak lu fi xew xebo dara ci wa jofior fatewuñu itam monsieur le ministre maxime ndjay ñu ngi ñaanal diko gëreum diko sante ndax nak yalla dafa ni men lam yushkur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ku gëreumul nit ñi du gëreum yalla te rasulullah sallallahu alaihi wasallam dafa ni allahumma qnini bika an ardhali khalqika yow yalla ma ngi lay ñaan nga doyuma ba say nit ñi nga xamni ay ba doole lañu bu jaaral sam ñu wërsa ci sen loxo ki ñu tudd nak fi deug deug bokku ñok mom diine wante suñu diine l'islam dafa nangul lepp muna and ak lepp ti précisément ndax l'islam moy jam tolérance acceptation de l'autre loloy ak cohabitation ak ki nga xamni amnañu divergence ci xalaat ak ti diine kon mom deug deug ñu koy gëreum ndax itam xébul wa jof yor
té lépp lu mu def wa Diof Yor ñi ngi ci ku nekk nak xamna ni Diof Yor amna numu teddé ci ciossane duñu dem wañi suñu bop ci kenn mba talal loxo kenn diko ñaan mba diko siboru maintenant nak kuñu fekk suñu kër téral ñu magal ñu war nañ ko gëreum war nañ ko sante kon nak Karim ñu ngi lay yobante ci Maxime ni wa Diof Yor de imam yi population bi ñu koy gëreum ndax nak limu def ren ci imam yi do naka def me yok na loxom yalla nak yokal loxom mom itam ci limu bëgg ak limuy def di gëreum initiative bes bi Ashura Senegal yépp ñokay def mais nak lu melni du Senegal yépp kay def tok pour ñaanal ñi nga xamni ño fi nekkon ñaanal rew bi ak ñi ko jité ñaanal wa dëkk bi ak ñi fi nekk lepp luñ fi am jël ko jité ci ñi nga xamni ño nekk fele ci barzakh di suñuy wajur yi di suñu yaay yi di suñu doom yi ak suñu soxna yi ak suñu jarbaat yi te xamni nak duñ leen wax mu jitu len ñu tok fi seen ginnaw mais jitu len ñu top len kun ku len di defal naka woor ni bopam lay defal ndax ku nek amna fa mbokk ti seug ya te nak seug ya ngay mujj ndax nak ñetti dundu lañu yalla jox ti kaw suuf ñaar yi ti kaw suuf ben fi al-akhirah te benen bi sax neenañu ti kaw suuf la mais dafa am khilaf yeerante borom xam xam yi mais bi ci jitu moy dundu aduna bi ñu nek mata'un ila hin sorewul hin nak neenañu ay seconde la ay minute la ñen fukki fan la ñen fukki at la bayla wante nak du indéterminé da fay terminé kon nak lu way di mën ci def rek na nga soralé kër gi nga xamni moy kër deug moy kër bamél gele nañu fexé kër bamél gi mu neex nañu fexé teddi way bi neex nañu fexé buñ fa duggé tali té fi lañ ko mëna def aduna gi lañ ko mëna liggé kon nak ku yalla may astutibul khayb lila yalla may budul dara am nga xel bu rafet ak yene bu rafet yalla da fay fay tiyene ndax innamal a'malu binniyati wa innama likulli amrin ma nawa kon nañu fexé nak niyé bu rafet ñu am ko bi ci jitu comme ni ko préfet waxé légui moy lab xol yi rafetel digënté yi té dakk shaytané suñu digënté ci biir mosquée bi mais ci mbéd bi ak ci biir kër yi moy julit bala ngay nekk julit dëgg yéné sa morom julit li nga yéné sa bop té bu ñu yéneenté jamm ñun wa Diof Yor amul luñu mëna def du mënul def ci biir Diof Yor rawatina Sénégal gi yépp buñ ko bokké am mais dañu wara nek exemple won ko ñepp ndax li exemple la kon ñu ngi ñaanal imam yi nga xamni ño jëlone xalaat gi imam Alhadj Babou Diouf waxtaan ka ak imam Ratib ñu and te déggol lol ci mbir gi dañuy wax rek li rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ni man sanna sunnatun hasana walahu ajruha wa ajru man amala biha wa man sanna sunnatun sayyi'a walahu wizruha wa wizru man amala biha ku def lu rafet muy xalaat bu rafet képp ki nga xamni tay yëkëti nga sa dërëm mbaa ñëw nga ci bés gi mbaay bokk nga ci ñaan gi ñaan nga yàlla nangu ko ñoom ñaam ni dañ si am loolu lu toll noonu nga xam ni yow def nga ko sans autant li nga def te dara du si wàññeeku ndax yàlla lañ fay boobu rëstun ndax nag boo jindee crédit bu baree lool ñu jox la si yokkal la ay bonus kon nag bonus tubaab lépp lu mu def rek daf ko fi fekk ci lu baax kon loolu yàlla lañ yàlla jox bonus boobu defal leen ko gudd fan ak wér gu yaram ak sutra ak barke wante itam di gërëm bu baax jigéen yi ni ya juge wak ma juge yàlla leen joxagul ndigal bu leen joxoon ndigal ñu ëmb àdduna gi yépp àdduna gi jeex mais nag bés bu nekk bu ñu tàkkoon ni dañuy dem dañuy fàtte insha allah ba benn bés nag ñu ni kat dañuy tuddi doom insha allah ndax bu ñu dem ni ko insha allah ñu dem bés boobu bu amee lépp sotti lool nag amagul doom boobu yàlla bu mu teel a judd ndax bu tundee du tundee du baax mukk ci ñun wante nag dama fay dér rek mooy tur bi nga xam ni moom la délégation jigaan gi def
kurel bi ñi wax ma sha Allah ndax nak lu neexul yalla du am te lu ko neex da kay am te ab julit warul wax dara te waxul insha Allah wala tashauna illa an yasha Allah rabbil alamin kun nak yalla lañ yalla jox sutura barke kep ku fi def deureumam mba nga ñak mba nga yene ka te defoko yalla la ko yalla mak di wax ni bes gi ñun daf ñu jaral comme doomu jof yor yeb worna ma ku fi ñewul rek sa yarama la ka mayul wala sa jot mais sa xel ak sa xalaat mi ngi fi mais nañ ci gëna gor gollu ba ci tew mu nangu yakal ñu lepp ndax ñu tew ci bes gu melni ndax ñaan bi fi am ak ñi kay fekke day law ba yobbu ñepp neenañu nak nawet bu taw ñewé nor la joggé wala sow la joggé wala penku la joggé lolu amul ben importance ci borom tol na toy rek bu toyé lepp dana sorti kon yalla na leen yalla jappalé jox ñu sutura aduna ak alakhira jox leen ko ñu ngi jéggelu waat bu baax du ñun du fekk ni bes bi lu fi xew ñu fekk ko suñu mam cheikh na cheikh talibou ya ñaan na ti bëre bi taranga bu nekk defal nañ ko ti bëre bi ñaanam ci jof yor ci ñaari bëreb la fi ci juma bi ak ti kër ga te yaakarna li fi ñaanon fa tabarakallah ñu koy gis yalla nak dafa ni dañ koy wax rek ci min babi shukr ndax wa in shakartum la azidannakum ba parni wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith yalla wacce wul du joxe di sedele mais lepp lu mu jox jambi ci moromu jamam la kay jaarale ku ñu ngi gëreem bu baax mag yi fi nekkon nga xamni ño sos li ño defar li bu li amé tay ñom ñoñu kat buñ leen faté duñuy gor ndax nak aybu dari ala man baqa fiha duñu faté demb rek ala jele min fay da nga xamni tay buñu soolé amna ñi nga xamni ay julit haqqal lañu am droit comme julit gu nek te julit li tax mu gën moromu julitam moy bu gëné julité rek mba mu gën ko jaamu yalla nga xamni fi ci jof yor la am kon mu naani jof yor moy capitalu l'islam ndax lolu kenn musu ko def ci senegal lu dul fi ñew fekk ñi nga xamni kenn du nangu ñu sul leen ci suuf mu ñew mu ni aada bobu dama kay bayyi ndax nak l'islam aada bu andul ak mom l'islam da kay rejeté ndax siratal mustaqim dafa jup xoj lu deung du meuna and ak mom dam ñe bañu convoquer fi yobbu ko mais nak taxaw ngir doole l'islam rek ba ci la grand wante fuñu mujj mu nek nak ki nga xamni da fay tak soxna comme ñep ñuy ngent domam comme dom yep te ñukay dagal suuf comme ñep muy fay impôt comme ñep ku lutax bu de duñ ko sul ci kaw suuf ci bir suuf te lolu l'islam waxuko de ndax l'islam moy lan musawat al adl wal musawat justice et l'égalité kun yalla ñu yalla may lolu fatel rek pour baña guddal ni buñu waxté ay jambar ci l'islam ci sénégal ci kenn amul buñu waxé jof yor dañ ci génné ay modèle yi nga xamné té li modèle la kon monsieur le préfet ñu ngi lay gëreum di la sant di la dalal mais di la wax ni comme yaay suñu interlocuteur direct jof yor ngok tay dañ la wara xam nañi té bousculer mais bu dul won nawet bi dañ la wara duggal mbéd gu nek duggal la kër gu nek pour nga gis suñu réalité dëkk ni nak ñu ngi gëreum monsieur le président dika ñaanal ndax doomu dëkk bi la suñu wajur ak ngenté kon nak dëkk bi fi dëkkam la bok ci région bok ci sénégal yépp bi nga xamni mom la yelif mais nak fi jof yor nit ku nek néna ñu gomam rek lay yépp ndax ku am waga ku la mën ti wokal te wokalo su bop rek dula saf dañu bëgg nak ñu jublu ci jof yor bare nay cadre amuñu benn ministre amuñu benn directeur amuñu benn député amuñu benn conseiller économique amuñu benn responsabilité amnañu ay cadre yi nga xamni amuñu général te amnañu ay cadre yu mag fu kalima bik ak liguey mëna yobbu nit yobbu na lañ fati armée bi mais amuñu grade général ndax général kak président kay nommé ak yu bare fi ñu dekk légui président bi gis nañ ko mu tabax ay mosquée fi sabilillah ñu koy ñaani mosquée bi ngay gis moy mosquée atiq bi ñu ngi gor gorlu nak ku nekk ak limu am dika ci def mais dañ koy ñaan comme nim koy defé
ci kër yépp mu tabaxal ñu mosquée dañ ko rusu ñu ko ñaan lool nak dañ kay ñaan ni li ñi am mën nañ ko tek ci loxom mu yok ci tabaxal ñu mosquée bi ñaaral gi itam fi ci région bi événement yi fi am comme bi ak gamu jof yor bi amuñu ci seen yépp té nak suñu wajur fi la ñek mëna yalla mom ko di khalife général amuñu ba légui cité religieux té bin nañ ko wax nañ té yaakar na ni fi wajof yor ñepp ben bokk yaakar lañu su gëna upp ben kër mënuñu bokk ben xalaat té mënuñu bokk ben bëgg bëgg añ wanté nak ñi su gëna bari buñu bokké ben bëgg bëgg té mom lañu andal rëccuñu ko itam ko ñu ngi lay dëgg dëgg di tek boobu mission ci sa loxo nga gëreëmal ñuko santal ñuko ni ñu kay ñaanal mom gouvernement di la ñaanal ndax tay buñ la xolé botu président lañ lay xolé kon nak loolu itam ñu ngi la kay tek di ñaan yalla dewen buñ fi ñëwé fekk juma bi paré na loolu lañu ñaan wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi imam alhadji babu diouf mi ngi len di nuyu kenn ku ci nek ci touram ak santam goor ak jigen mak ak ndaw bayiwul kenn neena amna kilifa yo xamni fokk mu tudd seeni tour ndax itam daño tew ci place bi limuy jëk wax nak moy mi ngi sante sharif sidil khair ak njabotu sharif bunana ñom ñep bayiwul kenn ñi ci tew ak ñi ci faddu di nuyu itam maire Diofior monsieur Youssou Diom maire Fimla monsieur Karim Sen di nuyu itam sous-préfet Fimla Ndiaye di nuyu commandant brigade bu Fimla di nuyu itam groupement sapeur pompier di nuyu préfet bu Fatick bu nuyo préfet nak mel na ni bayiwul gouverneur premier ministre bayiwul premier ministre borom rew mi di président Macky Sall ñepp mu ngi len di nuyu neena mu ñew Diofior neena talibe yi yengolu nga genn waxna bi weer wi taxawé dima len wax ñom ñep dafa wax talibe yep ni kenn ku nekk si yeen na jang alquran na jang kamil be mu jeex yeneel ko def ko adiya ngir wal ñi ne ci bar sax def ko adiya ngir ñi teud ci armelia ndax lolu mo taga waral besse neena lolou mo waral suñu bes bi ay mbolou la allah ñi teud ci bir souf ande fokk in di suñuy bok keke pap keke yaay ñi di ay ndey ñi di ay bay ñi di ay mak ñi di ay rak ñi di ay dom be ci set ñepp teud fa tu ñaan rek am bu ñaan rek lañu soxla daga sarti fi mbokato ranga kon nak bu dekk bi dajalo allembe wax ni fati det bes fa andune nañu tan bes bo xamni ka ñaanal ka wi mbatna men dañu ci ñaanal ñi genn adina Allah ya xamutal diko ko wax la del me
muni len gatik jof yor gis ngeen mbiru jof yor bo leetenti balama ci wax dara terif ka sax ka dem bugla muy don lu ngeen xol be xamne beug ngeen ko deug te am ngeen pass passu def ko ñu ne mala na ngeen ko waxtane na ngeen ko japp ñu ne ko nañ ko waxtane suñ ko waxtane bi jubo ñu jappal ko bes mané comme Alhadji Abdoulaye Diom ngi fi muni len comme Elhadji Abdoulaye Diom mi ngi fi ma tok bima julli juma mu tok be julli juma ci besu aljuma beselmal ma ñew ki mom mu dadi dem ci Serigne Abdoulaye lay machine Abdoulaye niko Serigne Abdoulaye Diom djegge djek certificat le xama dafa am luma wa dekk bi wax ale inda nga lewe dina bar sax alquran neena dañu bëgg sak bes dik ci jangal alquran ñi genn adina feli mba me set ay kaga waye ay kaga arfatik bax mu ne ko lolu de xalaat bu bax la way wala dam ka bes fi mu ne ko wante yow Alhadji Babou yay japp bes bi mu ne ko dedet mu ne ko han kay yow la mu ne ko bes bo japp bes bo damona bes bo tan be japp ko rek kontan na ca leelme muniko wa kere korité de muniko du meuna nek besu korité ndax sati fi meun xata dekk bi fi lañuy dajé way ka nga fi xa wante da fay xat ne atuma nak tabaski waxatuma la nak tabaski mané muniko fatu idéti yowmu ashura muné xana mënuñ ko tan def ko yowmu ashura télé ba me bes fa hango muniko waw kay bes ba ngok fi amereen dafa xibi tati taxum ren moy jurom ñettelu at ñu diko def 8e edition waye kat nda nak waye nak kay yegg na ñun me mu ngi len di yegal ni keke imbiya li ñuy def wa al-akhirah tax bu imbiya wa al-akhirah dong tax ñu diko def ya rabbi kadal arjanna suñu borom duggal len aljanna ñun ñi di dund te diko taxaw buñ fi joge fekki len ñun ñep ñu and bok dox dem aljanna yalla ñu ko yalla defal yalla ñu yalla defal lolu ke doon matel lamu cey tek modi gis ngeen bas yi ga abbas keke gis ngeen bas yi ñu tim yep di ñu keral basi wa jof yor la bas jof yor nek anjeje neena wa jof yor rek ko mom way te hu go ona ko ci gis ci ñom ali bare bas watin dafa joxe bas yamu am lillahi wa li rasul ngir yalla ak yannati bi sallallahu alaihi wasallam asse sa ke gelu nga chaise yi kam jof yor anjeje bir jof yor lañ joge jof yor ngeen nok wa jof yor taxaw ku jog na am chaise ku am chaise nga ablé ko ngir lo te yalla tax mais muni ke keri papi ala jëf na ro muné li moy jëf jo xamné ci yalla la jëm direct djégué bassa lui ina meke amul ben bash ci bash yi fi né buñu loué djégué ci sala lui ina meke amul ben chaise ci chaise yi fi nek yi ñu loué pop kali ciotu ngir mo lepp lo fi gis ci juntu way seeni borom dañ ko joxe ngir yalla ak bës bi bu gar nak rew mu bëgg ñëw nak ci jigen ñi boba dimanche jotul neena boba dimanche jotagul lañu ñew ci man lañu ñew ci mom ndax ban ngolan ka place la ban bes nga ñuy jox pour ñu dem nettoyer place ba bemu set nga dem met dimanche mu ni len dimanche place la fa taxol pop fi pet ki certifié na place bi set wetch waye bu mu ci yem na mbeddu dekk bi yep set ak jakk sa ka ngeen la men pop taxol jakk yi nek ci bir dekk bi yep nañ len ci bolé na set rew nga ngeen wax jigen ñi taxaw meke mo fuma ko fi la tok ci jakk ji ba fop taxol be lepp set wetch gor wi gor ñi anja nga saret jël ay charret aso fet ke gopan ci ka fofi mbedd yep amon nañu ndox dañu pa di lang rek ñuy tib suuf diko sekk ko xabi jof yor rek ande de te ñepp doomi jof yor lañu way ki yin we mu ne nit ñi way ki wa gi gitme dool dara bi ken mënu leena sant dañ leen di ñaanal yalla yalla fay leen yalla na leen yalla fay yiw yalla na leen yalla fay yiw yalla na len yalla fay contane am de neena contane lol lol contane lol be fu contante yem mais neena mak ni mak ni ko jof yo mak ni
dekk ci Diof Yor di wa Diof Yor ak ngeenu xadi neena taxaw nañ de wax ñu tibadon wo ndjal la sa yu ndaw yi di liggey mak ñu def min rek mak ñi toll seen gannaaw di len xelal di len xelal ndax bes bi rafet ken doon kataade nak lamu cey tek ten re ino Diof Yor ñun ñi di wa Diof Yor nañu yok gorgollu fay batu gorgollu nañu yok gorgollu ga andu ka legi gis ngeen neeg bi di jumaaji ke sosuna liko sos atel mabbe takare kare juromi deureum la won mak wang ci ina mak ñafi dajé won am bu gumbi ba ne mbu dara bëgga def lo xamni cietan lay doon aji ko xalay ne am ku len ni ci seen bir way fa imbi juma téño def juma mo gën teug ak fecc fofu la xalaat ba génné ñu dajalé am juromi deureum mo sos juma ji am mulake molia adona tel yi ci jitu am mul la soyo ay mulu la sho la won ngi ko tadel jirol ñu diko jele ji jirol ji lor ji jak diko yenu ak bop di ñew ak mom Diof Yor gor fi rew gor ak jigen wala bisidin gara nga fim le bisidin men wala buñu ko ënde be fim la ñu takku dem di yenu di ëndi ku atten ben yenu ku atten ñaar yenu boba charrette amul ñu ata auto waxuma la nak auto oro hondo rek yenok bop rek de gor gor lox rek ñu taxaw gor gor lu rek benek bi taxaw tay indi sama bo na jamono fek indi na xey buñu démé be jamono changé be ñu yexi fi ñu toll tay ñu wax ni ñun wa Diof Yor fat ing gor gor lo nañu taxaw tém gor gor lu ci liñu yalla wërsekal ñun ñep ñu boole ndax ñu défarat neek bi meke ga fi nga ñu nek li ngay gis imula amula mentol kharben tadik fitol nakhit mol nañ fi 35 tonnes 34 tonnes fanwéri tonnes ak ñent mom lañ fi mol ñi ngi nele monsieur le préfet nga dégg ko té ciment baangi fi té ciment bi dess na fi mol nañu 34 tonnes mi ngi nele ci doole wa dëkk bi nek indé na fi ñu nek toujours toujours xani la nga rek ci xam xaliss day tok rek be nit ñew ne ko jappal ci li ñu def ko ci neeg bi ñu def ko ci neegu yalla bi te bëgguñu ko ko xam mais neena xabi Diof Yor rek alé wa Diof Yor dong la waye ku gënal na Diof Yor waye ku fi dekkul itam do bëgg dimbali te bëgg yiw bëgg ñoo dimbali dimbali ngir rok nga dimbali ñu te yalla tax neeg bi du neegu ken neegu yalla la momu ñu ko liñ ci mom moy julli ci rek li yalla santane waye neeg bi neegu yalla la kek rek bëgguma leen lolu rek la leen bëgg wax ke bëgguma nak limu bëgg nak ñu la fop yeen ñep ñu japp amin ngeen wuyu amin da ak tax la bom bëgg sirifa ñaan li tax mu bëgg jox sherif ñaan gi mu tejj ko andanum de mom xam nako de mako inde ina mel mak ñi fi nekkon ala ala cheikh talbuye dañu waxon suñu mam cheikh talibuye niko ñaanal ni in meke ñaanal ñu fi te la dene muni len xam ju meko yesu la andone dana fi jiw tobbo bo xamni asahan nga bu saxé xam fop nga andiri ñu xit ñepp dañan jëriñu ci meññent ba ñaan ñaan faaga nak ñaan goga asuba ngay jëm rimu abuna budé moy wayjuru sherif bunana haydara mu juru sheikhul khair sherif bunana di wayjuru sherif sidil khair khadra mi nek ni ci wetam sherif ilwali nek ni ci wetam cheikh sadat nek ni ci wetam ñom ñep ñu dajale ci ben بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا حافظا لا ينسى ويا من ذكره لا ينسى ويا من نعمه لا تحصى يا من بيده ملكوت الأرض والسماء يا قريب يا مجيب يا محيط يا الله يا أرحم الراحمين يا مجيب دعوى المضطرين يا كاشف السوء عن المكروبين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما
اغفر لنا ذنوبنا واكشف عنا همنا وقمنا وكربنا يا ارحم الراحمين. واضرب علينا سرادقات حفظك وحياطتك واحفظنا بما حفظت به الذكر انك قلت وقولك الحق. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بوكين جوك بكليفة يجن نينكو نيانيون